bokk yi gannaaw bu nu sante sunu boroom subhanahu wa taala julli ci yonentam ba sayidina muhammad sallallahu alayhi wa sallam noo ngi fàttali sunu bopp di fàttali képp ku nangu ku ko fàttali ñu gën a fab sunu tànk teg ko ci taqwallah te mooy jëfe ay ndigalam bàyyi ay tereem ak fu mën a nekk ak waxtu wu nekk ak jamono ju ne suñu borom mi ngi wax ak ñun ne ku fab tànkam teg ko ci taqwallah ba mu yàgg ba yàgg yàlla dana ko xamal te ko yàlla xam dootoo fàtte dana ko xamal ana lan moo tàqale dëgg ak neen dana ko wan fan la dëgg nekk ak fan la ak neen nekk dana leen xàmmee laajees na yonent bi sallallahu alayhi wa sallama barab yooyu ñu war a ràññee ba xàmmee ba xam fa la dëgg nekk wala nekk fa nuñ koy xamee mu ne mooy foo xam ni fii boo fa demee fekk fa kañ fay fekk boo ne ko sutu rek sam xel dem ci yàlla su waxee ci xam-xam nga dolli ko bu fekkoonte ne xam nga dara soo xamutoon dara da nga fa jëlee loo xam ne doo ko fàtte ba mukk te lay am njariñ ba faw waaye nag xam-xamam ba muy wax ca boobee jataay ku fa jóge bu dee ngoon la boo demee doo tala reer bu dee ak suba la bu fekkutoon nga ndékki doo tala ndékki sakkantuma ak tala añ sam xel dana lapp ci àllaaxira loolu nag moo mat a jàngat dañuy dégg ñu naan njàngaleem sëriñ bi tee ñu koo defoon njàngulum sëriñ bi njàngulum sëriñ bi ndax sëriñ bi dafa bind ndénkaan lii ma doon jàng léegi woote na ca ñu ñëw mu jox leen lam leen jox ëmbalu leen ko walla mu kornatal leen ko waaye dañ koo doxal ci kanamam bam ne nii da laa ko binde woon mu leen mën ngeen a dem mu ñaari étape jox leen ko ñu nafar ñu jàng ko ci kanamam ba mu doon lam bind mu ne leen dox leen ñu dox ay fan mu bett leen fekk leen fañ nekk ba xam ña nga ca waaw walla déet dénkaane ba moo nekk nii daf ne a'uuzu billahi min asheytaan arrajim mi ngi ñaan yàlla musal ko ci seytaane ba lii muy wax seytaane bañ caa amu yoon mi ngi ñaan yàlla musal ko ci an nafsul amara bi suu xel moo xam ne lam lay xiir dara jëmu ca kër ñaan yàlla musal ko ci réer gi bànneex di yóbbe nit yàlla ñaan yàlla musal ko ci bewloo gi seytaane di bewloo nit ba mu fàtte yàlla ñaan ñu musal ko ci pexe mi seytaane di jaare ci nit ki jaare ko ci àdduna ba dox digganteem ak yàlla wa min suui nafs wa min idlali lhawa wa min gururi ixwaai sheytaan wa min gururi dunia daan ne ki bind xaraf yii ku bind daa jàngulu ki bind xaraf yi digal na mbooleem ku koy tuddoo naan moom nga topp lii mu bind fii su ci jotee ne ko daal tàmbalee jëfe fasaasa su ko jëfee fa alayhi fa lahum duñ ko jëfee fa lahum ku ci jëfe fa lahu ku ne xam na ne ak pay la wa amma man amana wa amila salihan fa lahu jazaawul husna waaye nag ku ne ko sut xool ko ba xoolaat ko teg fee fa alayhi wa in imtasal amara katibu hadihi alxuruf
جميع أتباعه بمراعاة ما كتبه هنا فإن امتثلوا فلهم وإلا فعليهم من عمل صالحا فلنفسه ومن أساء فعليها لم تبين موي ين مبولم ñi wax ne man ñi ngeen top tuddu ca aw turu nit tuddu ca wenn sant ku ca bëgg bokk jëlal ku ca bëgg génn nga génn ku ca dugg te jëfe ko falahu ku ca génn fa alayhi mook càgg nee na déglu leen lii ma leen di wax waxuma ngeen déglu ko waaye ngeen dégg ko te su ngeen demee ngeen jëfe ko te xam na nag bis bu set bis bu yàlla sàkk yàlla mën a dogal ma ñëw di xool ba xam nu ngeen def ak loola nee na bu leen wuute mukk ci pas-pas ak ci jëf li shariatul mutahara tëral bu leen def lu sharia def lu wut mukk bu leen ko teg fu mu ko teg lu wut mukk li tax ñu tudde ko ashariatul mutahara doon nañ fàttalante ci ay bis yu néew lu wutale tahara ak nadaafa tahara moom la lislaam tudde ak catam ci tax lislaam mooy tahara moom moo yanu lépp jaamu yàlla bu nit def ci tahaar lay tege door a baax sëñ bi muy jàngale ci lenn ci ay téeréem mat na ñaar jëm ñett atteb julli daf na julli yi juróom farata la farata mooy loo xam ne kenn mënu ko defaaleel kenn donte am nay xaaj waaye farata ji ma tax di wax kenn mënu ko defal kenn nit mën naa baax lool laa biir lool julli tisbaar jot mu julli wàllam bëgg a liqaamaat ñu ne ko looy def nii mooy dama julli wàlleen ñëpp ñu ne ko déedéet loolu digle wuñ ko loolu bokkut a sharia bokkut a suñu biir digle bi mu jàngalee atteb julli ba noppi daf ne laab nag moo julli ñoo bokk benn atte lim féetee kaw mooy ci kawam la julli di jaar door a jàll fa mu jëm idi salaatu la tatimu abada illa biha wujubuha qatan bada lépp loo xam ne bu amul lii du mën a sotti loolee muy caa ñàkk mu ne bu leen wuuteeg shariatul mutahara mukk su ngeen ca saxee ba sax ca lu ngeen ci mën a boole ci xaqiqa ngeen boole ko ana shariatu al mutahara al xaqiqa nu ñu koy déggee ci suñu waxin mooy ku ne ku dëkk ci réew mi rek te amoo xel xam na gupp mooy fóot day am tooyal ba yër yépp tooy fekk ber nañ yi weex ak yi am yeneen melokaan suñ noppee nag daal di def la koy xëbal daal di koy gupp fete ko suñ ko fetee ba mu set ñu lengali ko door koo weer loolu mooy sharia loolu mooy yoon wa loolu moom kenn kuy fóot ku koy teg ku nar a fóot ku ko mën a teg amul waaye nag boowee am na ci yoo xam ne bu ko neexee mu fudd ko paase ko am na ci yoo xam ne bu ko neexee du ko fudd waaye mënut a ñàkk jaar ci tooyal bu fete ak yalandi daal di weer moo ñaar yoon su ngeen tegee seen tànk ci sharia fës yéene wuuteeg moom lu tor ne tarfata ayin mooy xef ak xeppi su ngeen ko dundee ba dund ko lu ngeen ca mën a boole ci xaqiqa ngeen tàmbali koo jëfe ndax dana yomb ci yéen balaa kenn pentiir day tabax ba noppi baraax wala li ñuy def yi balaa kenn karal lay fekk mu tabax ba noppi daan na shariatul mutahhar nag boo ko bëggee xam mooy al imaanu bi tawxid gëm yàlla ju wóor wéetal yàlla def ko muy kenn ci lépp
daal di koy feeñale al islam bil furuu al fiqhiya doo seet nam la juboo ak nam la soobe ki muy waxal daal moo ko xam ne am na iman bi tawxid am islam bil furuu al fiqhiya di jàpp bu fekkee jàpp am lu ko war a jiitu muy cangaay mu sang bu njàpp ma baaxee ci biir cangaay la mu soog a taxawal julli ba ponk yépp man bu waree aji su waree bu war ko ñëwee mu woor ko su liggéeyee ba am lu génne asaka mu génne ko ak niyatul xayr diggante yooyu lu baax lu ne lu mu ca mën a def mu def ko ci mais loolu mooy asharatul mutahara bima tayassara lakum min alxaqiqati almunawara nag mooy weesu na étape bee di su ko weesu waaye miin na ko ba ay cëram yëpp tàmm ko ab xolam nangu koo def ba ñëpp xam ko ci moom xam ne kii moom waxtu julli wu nekk bala moo am jàmm daa julli ji ba dikk du tal ay wax su dee war bitig sax day tëj bitig ba métier moom mënu yor da koy tëj bàyyi dem julli ji ba dikk su ko tàmmee ba tàmm ko nag day mujj na jàkk digganteem ak boroomam lu muy yëkkat yàllaay tax lu muy teg yàllaay tax moo tax mu ne imtisaal topp ndigal boobu mu wax mooy fi'lul waajibaat junj naa ko léegi mooy farata yi mata ku sëkk am na beneen boroom xam-xam bu bind di wax atte yi juróomi atte yi nga xam ne ci lislaam sukkandiku lu ne mu dóor ko ci am néeg ba mu agsee ci waajib dane fa waajibun laa yaqbalu nafya bi xaal wa ma aba thubuta aqlanil maxaal nee na imtisaal nag mooy def waajibaat yëpp farata yëpp nga di ko taxawee ci lu wér teg ca sunna ya muy manduubaat bu demee ba def yooyu ba jaanam wàcc lu ko ci wuutoon ba xam jag naam déet mu yëwénal ko ci mu baaxaat yi bu dee koor ga léeg-léeg mu toog ba yàgg rek mu woor ay fan su dee asaka amagul mu génne asaka waaye léeg-léeg mu ne te xeet ci àllam jox ñi nga xam ne soxla nañ ko su dee aji makka te amagul àll aji makka muy def léeg-léeg mu umra ji yu baax yi bari na lu ci ne am na naafilaam yu dul jeex waaye nag nee na kii topp ndigal daa am luñ ko tere dañ koo tere digal ko liñ koy tere mooy moom mii nga xam ne moom la topp tamit wax ak moom liñ ko tere mooy jëpp jëf joo xam ne yàlla da koo tere muy lu ndaw wala muy lu rëy lu feeñ ak lu nëbb saa bu demee ba di ko bëgg a laaj na fàttali ko ba xam mi ngi bokk ñi ànd ak sëñ bi waaw wala déet ak ñi ko topp waaw wala déet su dul noona mu ne teg tànkam fa saasa ne lii kat sëñ bi daf ma ko tere woon ca bataaxalam boobee xaraam na bu ko xasee ba xam mu fas yéene duutu jege foofu mu am na lu yàlla tere ci alxuraan ni bu leen ko def waaye dane bu leen ko jege daa ñàkkom nag wërale ko ne bu leen jege ñàkk bi kon li ci biir taxul ñu wax sib nañ ko cala dañoo dégg ko dañ koo sib rek sib mooy lan mooy ko soloon tey ji cuub gu rafet ñépp di ko yéem ñu toqal ca as eau de javel mu xool ko ne amul solo léegi tey mu tàmbali caa feeñ ku nanguwut a génn dañ ko sib dong bu yàggee mu dugg ci lu xaraam ndax ñoo bokk kër xaraam mooy borom këru sib nañ ko donte dogguwuñ ca tere ga niñ dogoo ci tere lu xaraam ba di ca teg am ak pay gu metti wala mu jël acide wis ca rek ne amul solo kay moom day sopp ku wér waaye kii day bënn yëre yi moom te bu dee ko xay dëgg moom yëre yu bënn moom du ko nangoo solo da koy summi sànni wala mu may ko soxla kam koy may su amee xel ne moom du ko soxla waaye lam ko tëjee nag moo mat a dawal yaram yépp
biir sa ñu ne ko jàkk ne bu leen wuteeg sharia bu ngeen demee ba ca biir ba tàmm ko ngeen teg seen tànk nag ci xaqiqa lu ci nekk ci yooyu am na ab yax ci alquran iman bi tawxid moo yaa ayuha alladina amanu aminu billahi wa rasulihi ba aaya ba àgg waaye al islam it yaa ayuha alladina amanu duxulu fi silmi kaafatan silmi foofu lislaam dafay tekki lépp ngay jël waaye bi mu mujjee ñu tuddee ko xaqiqa mooy al ixsaan wa axsinu la ko gën a firi laata sëñ bi di bind mooy xadisu Omar boobu siiw lool ba jëm mu ñëwee joo xam ne ñun ñu ko ci gox bii ñu dëkk waxuma la dëkk bi kon day mel ne fa sar la jóge waaye gisuñ ci moom même mandarga muy waree ni kii daa tukki lu yàgg mbubbam fa gut rasut mu sañ lool ñëw ba fekk yonent bi sallallahu alayhi wasallam fi mu toog moom moomay mu fat bëti woo moom yooyu teg ko ba mu sës rëkk ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam fab ay yoxoom teg ko ci kaw penkub yonent bi sallallahu alayhi wasallam ne ko dama ba nga wax ma lan mooy imaan dëgg yonent bi sallallahu alayhi wasallam ne ko al imaanu an tashhada an la ilaha illa allah wa anna muhammadan rasulullah wa tuqima salata wa tu'ti zakata wa tasuma ramadana wa taxujja al bayt mu ne ko wax nga dëgg noonu la ñëpp ne kii moom mooy kan mu ne ko lan mooy islaam al iman mooy an tumina billahi wa malaikatihi wa kutubihi wa rusulihi wal yawmil axiri wal qadari xayrihi wa sharrihi mooy iman mu ne ko al islam mooy al islaamu an tashhada an la ilaha illa allah wa anna muhammadan rasulullah wa tuqima salata wa tu'ti zakata wa tasuma ramadana wa taxujja al bayt mu ne ko lan mooy ixsaan nag mu ne ko an taabuda allaha ka annaka taraahu fa in lam takku taraahu fa innahu yaraak mooy li sëriñ bi bind fii nee na mboolem koo xam ne danga koo topp bëgg mu limaale la ëllëg boo ko nuyoo mu xam la tegal sa tànk ci sariya bu làbb bii boo ko tàmmee ba tàmm ko dem tegaat sa beneen tànk ba ci xaqiqa te bañ leen a tegg ñoom ñaar fa inna amaamakum maa daakum ila sam'i ma naadaytukum ilayhi wa qabulihi na ngeen xam ne nag des na tuuti ci kanam am na ko jóge ne fa mu jóge jëm si ci yéen te du teggi yéen ñi li ngeen koy dox jëm ca moom bala yàgg ngeen daje mooy lan dee barsax bis penc su boobaa ñu joxe nit ki fa muy dugg yàlla doon fa nu gënal waaye loolu fii lañ koy fàggoo moo tax mu wax fii ne yow nii ma topp bu ñu laajee noo tudd nga wax ko ñu ne loo doon lu dul aw turu kese nga ne murid la nañ déglu sëñ bi wax yii mu wax ni daa metti teg sa tànk ci sharia doo wuuteeg moom ci dara su yàggee nga teg ko ci xaqiqa doo wuuteeg moom dara di jaamu yàlla mel ni yaa ngi jàkkaarloog moom mel ni sëñ bi boo woon la tey nga daal kees gi laa bëgg nga leeñ ko lay ko maasale ba noppi toog fa li ngay jëkk def mooy fexe ba pënd du jëm ci moom nga dem nag ba yemale ko moom mi la ko sant ma nga fa toog ak toogu fa mais loolu mooy échec mu mel day metti nag mu ne waaw dana metti de waaye nag bakkan mooy dox diggante nit ak loola adduna seytaane ak bànneex dangay fexe ba daan sa bakkan jëflanteeg moom ba jàggi ko ruur nargan ko adim jihaada nafsi yaa muridu fa innahu sabilu ma turidu man lam yakun li nafsihi mujahida fa innahu la yaxtawi fawaida nee na saxal dàkk boo bëggee jëfe ndigal li
ci daananteeg sa bakkan bu mu la digal mukk nga def bu mu la tere mukk nga bàyyi ku jéemuta daananteeg bakkanam kat ba jàggi ko ruut dara gan ko ci suuf xëlam ko koloj ko du jariñoo fii du jariñu fële wa kullu ma lillahi jalla turika fa innahu naxju xara min sulika lépp lu yàlla tere nga bàyyi ko te yàlla tax nee na su boobaa wan nga gannaaw mbedd mu mag ma jëm ci lu xaraam waaye su fekkee li yàlla tere yaa ngi wet wetal ca wet ga di wut aw lay bu yàggee nga ne dagaj ci mbeddum moo xam ne bu ñu la ko moom neel xaraama ko moom te bu yàggee nga dugg këram waaye wa kullu ma li wajhi qad uxida fa innahu ka waajibin qad yuxtada kon boog sëriñ bi ànd ak moom yombut neexut daa metti xool leen ak dundam buñ la ko nettilee ñaata at la ci dund li ñuy dund noonu mu niru lu neex koo xam ne ba mu jógee ca daara ja ku jógee daara ja diggante bu mu fii toog ci dëkk bi ñu war ko yóbbuwaat yeneen daara mu war a jàngi xam-xam wala mu war a jàng leneen caay ca mbul lay liggéey ci lay xame mbedd yi ci lay xame gaa yi jutu saa jaar déedéet ba mu ca waree jaar la dugg ci coono yi mu dugg ndax da doon bañ la gaa yi doon bëgg di bëgg loolu la gaa yi doon bañ kon boog ànd ak moom yombut de neexutit moo tax mu ne bu leen adduna wor mukk te seytaane day wor du ci adduna wan ko loo xam ne nam ko misaale woon ci jigéen ju màggat sol lu rafet nit ki xëy topp ko saa bu ko jegee mu yokkaat ay jéegoom bu dawee mu daw bu waaxoo mu waaxu bu taxawee mu taxaw ba jant bi sot mu muri la muuroo woon màggat bu xubutu lam ndaw ci suba ak léegi fu mu mujj fenn dana ko jaare ci bànneex dana ko jaare ci alal dana ko jaare fu baree bari foo xam ne nit ki dana ba fàtte boromam fàtte diggante mu boromam moo tax xadis boobu mënoon jàng léegi ci suñ jamono mooy xadaraat yi ñuy def li ñu tuddee xadara nassul xadis mooy yaa rasulallahi ayu julasaina xayrun qaala man dakkarakum allaha ru'yatuhu wa zaada fi cilmikum mantiquhu wa dakkarakum bil axirati cilmuhu kon boog bépp xadara boo xam ne boo fa demee sa xel du dem ci yàlla lañ fay wax doo ci jële dara lu may kaf ak ree doo fa xalaat dara ci àllaaxira adduna rek nga fay xalaat tuxoo fa gënut ci xadara yaxfirullahu lana wa lakum wa li saa'iril muslimina amin